بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على هذا الأمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ورضي الله عن برزاق المختوم الغيب تاج العارفين وإمام الأولياء سيدنا ومولانا شيخ أحمد بن محمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه. السلام عليكم ñi ngi dellu si waat di ziyaara mbokk yu tedd yépp te di leen ndokkeel ci waxtu bu tedd bi di waxtu aljumaa waaye dellu si di sant yàlla moom mi nga xam ni moo wax la in shakartum la azidannakum te muy bu ngeen ma santee rek ma dolli leen dellu si di yeesal sunu ziyaara ci sang bi nga xam ni moom la seede ba mu wax ko huwa alladi arsala rasulahu bilhuda wa diini alxaq li yuzhirahu ala diini kullihi wa kafa billahi shahida muhammadu rasulullahi soo ko defee nu koy ziyaara moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax lu nu am ci yërmande yàlla rekk ci barkeem la fa tabarakallahu mu mel ni yonent bi yàlla dafa dogal discours bi nga xam ni moom la doon véhiculer te mooy discours bi nga xam ni njëriñu société musulmane bi yépp nan la ñu war a taxawe nan la ñu war a doxale ci discours boobu la nekk su ko defee moom yonent bi li muy véhiculer li muy yaatu yaatu yépp nga xam ni mooy njëriñu jullit yi dara mësu ci nekk intérêt dara mësu ci nekk it loo xam ni kàddu gu mu wax la rekk ndax daf ko neex walla daf ko teg ci bakkanam waaw ndax yàlla moo ni wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha waaw nee na moom yonent bi du koo xam ni mukk dafay wax ci bakkanam waaw walla di wax ci coobareem waaw nee na lu mu wax rekk dafa fekk ni nun yàlla noo ko waxloo waaw kon suñu kàddu la waaw su ko defee it li nga xam ni moo doon dëggal loolu yépp mooy téere bi nga xam ni moom la ko yàlla jox wàcce kàddu yi ci moom yonent bi ba mu tasaaroo tey ba axiru zaman nu di ko tuddee alquran alquran mooy ñëw di justifier ni yonent bi mësul wax ci coobareem kon lu mu wax rekk kàddu yàlla la ndax yàlla bi mu koy wax ni ko mu véhiculer message universel bi fondement message bi yépp moo di la noo tuddee alquran waaw soo ko defee ci message universel bi yonent bi jàngal ci sahaaba yi lu am solo te mooy la ñoo tuddee la certitude waaw mooy la ñoo tuddee la certitude waaw muy li ñuy wax ni
su la dikkalee rek xàmme nga waaw xam nga xàmme mooy indi nit ki mën a ràññee dëgg-dëgg waaw lanoo tuddee nuuraaniyu te di lumière ak lanoo tuddee zulmaaniyu te mu di lëndëm waaw moo tax liy dellu ci discours bi yonent bi teniroon ci kanamu ay compagnon te mu jàngal leen wàllu yaqiin waaw am na loo xam ni ay nil yaqiin la muy la nga gis ak sa bët waaw ba mën ko seede am na loo xamit ni xaqul yaqiin la mooy la nga dund yow ba mën ko seede waaw su ko defee yonent bi jàngal leen wàllu certitude mu wax leen ni nee na jullit bi nekk ci yoon waaw nga xam ni dafa am la ñoo tuddee base bi yàlla teg jullit boobu te mooy wama xalaqtul jinna wal ins illa li yaabuduni waaw li yàlla wax ni binduma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma yonent bi ni base jaamu boobu nee na mi ngi tegu ci certitude mi ngi tegu ci yaqin maanaam dafa bëgg wax ni kenn mënul jaamu yàlla jaamu bu yàlla nangu lu dul nga xàmme waaw maanaam lu dul nga xàmme waaw boo xàmmee ba noppi nag nee na ci nga mën a jaamu yàlla jaamu bu yàlla nangu waaw moo tax yàlla waxoon ko ca xadisul xudsi yi ni ko naka la nit mënee ma jaamu te xaw ma moo tax mu ni faw mu jiital xàmme ba noppi pour jaamoom mën a nangu waaw loolu la yonent bi doon jàngale ñu tuddee ko wàllu certitude mu wax ko compagnon bi yonent bi ni leen problème bi am ci màkk yépp mu ni dafa am lenn rek loo xam ni moom la ñuy rëññe maanaam moom la ñu nangul ni lii daal duñ ko nangu dañ koy rëññee waaw ñu laaj ko lu ñuy rëññee mu ni mooy baatu muhammadu rasulullahi mu ni moo leen di déranger waaw yonent bi wax ko ay compagnon ni màkk kat coono gin fii daj yépp mu ni na ngeen xam ni lenn rek mooy baasu coono gi yépp mooy ñoom du muhammad mi ñu miinoon démb moom la ñu bañ déedéet muhammadu rasulullahi muy muhammad yonent yàlla la mu ni loolu lañ nanguwul dégg waaw parce que ñoom mu ni dañu jàpp ni yàlla bu yónni dafa war a yónni ñoom ñi nga xam ni ay notable lañu wala ñeneen ñi nga xam ni ay borom daraja lañ waaw léegi nag yonent bi wax sahaaba yi ni leen ñoom bu nu bañee baatu muhammadu rasulullahi su leen neexee waaw ñu ni ko lu tax mu ni ndax xàmmewuñu waaw ñoom amuñu ràññee ñoom xàmmewuñu luy leer ak lëndëm waaw kon dañuy jaxase lanoo tuddee nuuraani yu ak zulmaani yu waaw ñoom xàmmewuñu ban la te yonent bi ni bu nu xàmmewul ban la fañ leen di mën a sedde leen mooy ñoom ñi ngi ci zulmaani yi maanaam ñi ngi ci guddi goo xam ni bér setagul kon gisuñu waaw moo tax alquran waxoon sumun bukumun umuyun waaw mu ni su boobaa dañuy gumba waaw mu ni su boobaa dañuy tëx waaw mu ni su boobaa it dañuy muuma waaw parce que benn bu nekk ci yooyu ñu tudd muy yoo xam ni waroon nañ ko jëfandikoo comme gis bi pour xàmme walla dégg bi pour nangu walla xol boo xam ni bu tijjeeku la ànd ak kàllaama gu leer benn bu ca nekk ci yooyu mu ni soo ko indee muy nuuraan yu ñoom duñ ko mën a accepter ndax ci zulmaan yi bu ñu ne waaw te yonent bi ni nag yàlla wax na ma seen mbir waaw compagnon yi lay waxal mu ni yàlla wax na ma seen mbir waaw mu ni yàlla nee na inna allazina kafaru sawaun alayhum a andartahum am lam tundirahum la yuminu waaw
ndax xatama allahu ala qulubihim wa ala sham'ihim wa ala absaarihim qisawa waaw yonent bi ni kon ñoom duñu sama priorité waaw mu ni ñiy doon sama priorité mu ni mooy yéen compagnon yi waaw mu ni ndax wax ngeen nangu ngeen muhammadu rasulullah waaw kon nangu ngeen ni muhammad yàlla moo ko yónnent yàlla mu ni li des nag mooy ngeen ràññee mission bi nga xam ni moom la muhammad yore lan moo ci seen intérêt waaw lan moo ci seen intérêt ci ànd bi ngeen di ànd ak moom waaw te mu ni li ci seen intérêt mooy li yàlla wax ni munoo ma bàyyi gannaaw mukk ni yaa ngi ànd ak yonent bi munoo bàyyi yonent ba gannaaw mukk ni yaa ngi ànd ak man wa atiu llaha wa atiu rasul waaw mu ni kon seen intérêt mooy man maa leen di guider jëmale leen ci seen borom kon nag mu ni faw ngeen ràññee lan moo ci seen intérêt ngeen gëstu it ni ndax man Muhammad am naa ci intérêt waaw keroog Ababacar dafa ni ko bu ñu gëstoo dañuy gis ni yow amuloo ci benn intérêt ñun ñoo am intérêt ci ànd ak yow yonent bi ni ko yow ko ràññee nga waaw mu seedeel Ababacar la ñoo tuddee wàllu certitude waaw Ababacar moo yëkkati loxoom mu ni yonent bi yow kat nun ànd bi ni ànd ak yow amuloo ci benn intérêt parce que mu ni ko sunu àndeek yow du tee yàlla def la yonent waaw nekk nga ko ba noppi def la nga doon gën ci mbindéef waaw sunu àndul ak yow it du tax yàlla def la yonent waaw yónnee na la ba noppi seede na ko ci alxuraan waaw mu ni ko kon ñun xool nañu sunu ànd ak yow gisuñu ci fenn foo ci amee intérêt ndax bu doon bu ñu toogee ànduñoo ak yow yàlla day wax comme ànduñoo ak yow kat du ma la def yonent ñu wax ni am nga ci intérêt waaw waaye Ababacar ni ko sunu àndeek yow yàlla def na la yonent ba noppi waaw sunu àndul ak yow it yàlla def na la yonent ba noppi def la nga doon gën ci mbindéef waaw kon gis nañ ni ànd bi ñu ànd ak yow sunu intérêt la ñun waaw yonent bi ni ko naka justifier Ababacar ni ko ni ma ko mënee justifier mooy suñ la fi bàyyee ñun du ñu texe waaw mu ni suñ la fi bàyyee ànduñoo ak yow mu ni ko ñun duñu texe waaw te mu ni suñ la fi bàyyee ànduñoo ak yow texe nga ba noppi waaw mu ni ko kon suñu jàngatee dañuy gis ni ànd bi suñu intérêt la ñu waaw yonent bi seedeel Ababacar la ñoo tuddee ki xàmme waaw mu wax ka nag am nga yaqiin waaw am nga yaqiin waaw mu ni ko ndax gis nga ma mooy Muhammad yàlla yónni ma xam nga dëgg-dëgg lan mooy sa intérêt ci ànd ak man te xam ni man awma ci intérêt kon am nga la ñoo tuddee xaqul yaqin waaw yonent bi seedeel ko Ababacar waaw parce que boobu daf ko bëggoon jàngal ni ko boo xàmmee nee na Iblis du la mën a manipuler waaw ndax yonent bi dafa ni leen Iblis li muy dangereux yépp compagnon bi mu mën a manipuler mooy compagnon bi xàmmewul waaw waaw moo tax xàmme am solo waaw mu ni boo xamee ki ngay àndal nee na Iblis du la mën a manipuler ndax zulmaani bi muy indi effet négatif yi muy am moom zulmaani yu boobu li muy dangereux yépp sa lumière moo koy ëpp doole waaw saxaaba yi nangu ko bi ñu nangoo defe ni jeex na ci wàllu certitude bi leen yonent bi doon jàng yonent bi di leen léegi am na beneen phase waaw ñu ni ko phase bi lan la yonent bi ni leen phase bi mooy gis naa barzak ñoo xam ni bu ñu duggee seen bàmmeel yàlla daf leen di tiitale wàllu wéetaay waaw yonent bi ni leen gis naa barzak ñoo xam ni bu ñu leen dencee yàlla daf leen di tiitale lu mel ni mbugal la ci ñoom wàllu wéetaay waaw maanaam bu ñu duggee seen bàmmeel dañuy yëg ni kat mbooloo ma ñu nekkoon ak xarit yan daan àndal ak duñ fa gis kenn waaw dañuy wéet ñoom dong booleeg munkir ak nakir di leen laaj te laaj boobu du ñu am kenn koo xam di dana leen ci jàppale pour ci benn réponse waxuma pour ci ay réponse mais pour ci benn réponse waaw ñu fay dund benn
solitude benn wéetaay boo xam ni kenn mësu ko gis mu mel ni it ñoom dong la yàlla bind indi woon leen ci àdduna pour ñu jaamu ko waaye it génn nañu àdduna kon ñoom dong la yàlla jël pour xisaab leen waaw te xam nañ ni ñeneen am na waaye yonent bi ni ñooñu yàlla loolu lay def seen xol pour créer wàllu wéetaay ci ñoom waaw bi mu ko waxee Ababacar ni ko léegi ndax loolu am na saafara waaw yonent bi ni ko am na saafara ndax dafa am ñu ko yàlla teg yonent bi ni ko ki bañ wéet ci bàmmeelam day fexe bay jaxasoog nit ñoo xam ni nit ñu am objectif lañu ci yoonu yàlla waaw mooy day jaxasoog ay compagnons missionnaires ndax objectif bi mooy missionnaire am na message universel bu ñu ko délivrer lu mu war ko délivrer ñu tënkal ko ci jamono ju mu koy délivrer waaw mu am commencement am fin waaw ni mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee woon commencement am fin loolu la leen yonent bi doon jàng kon am na objectif bu ñu wax ni na ko atteindre waaw li ci des nag yàlla ni bàyyi ko ci sama loxo waaw yàlla ni ko bàyyi ko sama loxo parce que missionnaire bi suñ la doxloowee décision mission ba yépp yàlla ni mi ngi relevé wu ci domaine am waaw moo tax mu waxoon yonent bi wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika qadan ila an yasha allah waaw wazkur rabbaka iza nasita waaw moo tax yàlla waxoon ko yonent bi waaw ni ko looy duggati même bu fekkee dafa concerner mission bi ak lu mu mënta rëy rek mu ni ko ci kaw mu neex ma rek de waaw parce que mu ni décision yi maa ko yore waaw mu ni ko décision yi maa ko yore mu ni ko moo tax foo toll rek na ngay bàyyi xel sa borom te mu xam ni kat yonent bi mu koy wax mësul am benn jamono ju mu bàyyiwul xel borom waaw waaye yàlla di fàttali lu tax muy fàttali mooy fàttaliwul rek yonent bi dafay fàttali ñeneen ñi nga xam ni dinañu yor ndoonu mission universelle waaw moo tax mu waxoon fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin waaw waaw muy cadre boo xam ni cadre privilégié la léegi nag yonent bi wax ñoom Ababacar ni leen bu ngeen di jaxasoog ñoo xam ni yéen a bokk objectif bokk gëm-ngëm ngeen tënku ci baat bi yàlla wax ni innamal mu'minuuna iqwa nee na loolu dana leen dimbali ba solitude boobu ñuy wax ci bàmmeel muy wéetaay boobu du leen arrivé yéen waaw waaye mu ni ci biir loolu yonent bi di ko yàlla dina créer wéetaay boo xam ni bu exceptionnel la ci ñenn ñoo xam ni kat mu ni ko ci sama umma la ñu bokk waaw ñoo xam ni dañu bokk ci sama umma mu ni ko génn àdduna yàlla def ñu wéet seen bàmmeel ba defe ni ñoom dong la yàlla bind ñoom Ababacar laaj ko ni ko ñooñu ñan la ndax ñu bañ bokk ci ñoom yonent bi ni leen ñooñu mooy ñi nga xam ni suñu gisee dëgg dañuy xàmme dëgg ba noppi waaye dañ ciy ragal ànd ndax buñ ci àndee dana am ñu leen bàyyi waaw yonent bi ni mooy ñi nga xam ni bu ñu gisee dëgg dañuy xam ni lii dëgg la waaye dañuy wax ni kat su ma àndee ca dëgg bale boo moytul waa kër gi daañ ma bàyyi wala mu àndee ci dëgg bi moytul sama xarit bee dina ma bàyyi wala mu àndee ci dëgg bi moytul sama góor ga dana ma bàyyi nee na ñooñu yàlla lam leen di mbugalee ëllëg mooy dana bàyyi ba ñu génn àdduna mu créé ci ñoom wéetaay boo xam ni di nga xam ni xarit nekku fi góor gu lay jàppale gu lay bàyyi nekku fi waa kër gu lay jàppale gu lay bàyyi nekku fi yàlla wan la nag ni jaamam nga waaw comme jaamam nga ba mu rëddee dëgg la wax nga dem ci ak conséquence bu la ci mën a fekk waaw yonent bi wax ko ñoom Ababacar waaw xamuloo loolu moo indi woon détermination sahaba yi waaw waaw loolu indi woon seen détermination ak seen engagement mooy ñoom dañu demoon ba gis ni pression bi amoon màkk yépp nga xam ni ku ànd ak yonent bi ñu embargo la ku ànd ak yonent bi sax buñ la mënee génne sa kër ñu génne la sa kër ku ànd ak yonent bi ñu ni dootoo jaay ci marché bi te kenn dootu la jaay boo gisee ñoom ñu demoon ba yooyu yëpp benn safu leen ci mooy yonent bi daf leen jàngaloon lanoo tuddee certitude mu ni certitude boo ko xasee ba am dëgg ba ngay xool ca dëgg boobu rek nga jëm waaw waaw mu ni la ca des rek lay xalaatu nit ñi sa yoon dootu ci nekk waaw moo tax mu ni ñi nga xam ni nag ñoom dañu bàyyi yoonu yàlla nee na tànn yoonu nit ña lay neexal ak bañ la bàyyi soo toppee dëgg nee na yàlla daf leen di xaar ba nu génn àdduna ba dugg seen biir bàmmeel yàlla wan leen ni amul kenn ku nekk ci biir bàmmeel bi di leen wéttali waaw mu indi munkir ak nakiir nag ni nañuy laaj waaw
nañuy laaj te bu ñu laajee ba noppi nag ki nga xam ni mooy responsable bi moom dong mu tontu waaw waaw yonent bi jàngal leen ko mu jàngal leen ko ba mu leen ko jàngalee saxaaba yi mboolum lii pression familiale yépp keroog la dañ ci ñoom waaw waaw parce que yàlla moo indi organisation tëral ko ci xayb tëral ko ci shahada waaw xam nga réalité moom borom bi interprétation bi mu ci jàngale dëgg-dëgg te xel mën ko dégg mooy li mu wax ni aalimul xaybi wa shahada waaw ni moom yàlla moo xam li nëbbu moo xam li feeñ waaye gis nga même baat bi nga xam ni sax moom la ñuy wax ni lu ko soob rek dafa naan nekkal mu nekk d'accord na ci moom borom bi ci principe bi waaye teewul mu organiser waaw waaw mu organiser te kenn ku ca nekk mu am lam la sédd xoole ni mu organiser la ñoo tuddee pouvoir temporel la ñoo tuddee pouvoir spirituel waaw ak organisation bi aju ci xayb ak shahada yépp benn bu ca nekk yàlla permettre ay mbindeefam ñu di ko doxal ba noppi waaye ku ci nekk mu bàyyi la sa yaqiin waaw waaw ku ci nekk mu bàyyi la ak sa certitude sa yaqiin waaw te dossier bu mel noonu bi ci guddi rek moom lañ doon waxtaane ca xadaratul ilahiyya ba waaw waaw moom lañ doon waxtaane ak ña ñoo tuddee waa daayiratul ihaata waaw waa daayiratul ihaata dañ leen wax ca xadaratul ilahiyya ba biig ci guddi ni leen nañu organiser session extraordinaire parce que dafa am lu nu namoon moo tax ñu ni d'accord nañ ci benn côté waaye ci beneen côté bi bu leen neexee rejeter session extraordinaire boobu ñu wax leen lu tax ñu ni ndax dañ leen waxoon ni ci axiru zaman bu desee 70 ans pour nu décentraliser xadaratul ilahiyya jële ko ci xayb indi ko ci shahada bu leen neexee benn session extraordinaire dootul am waaw te ñu ni loolu waxtaan nañ ci ka ñoo tuddee yenent yàlla ayub waaw ba looloo nekk seen dossier waaw kon seen organisation relevétul ci xadaratul ilaahi ak ay consignes waaw muy dossier boo xam ni nitu yàlla yi débattre nañ ca ku ci nekk xool ci sa wàll ndax ñoom ñu organiser session extraordinaire ci ñu ko xam dafa am lu muy sauver ci réew mi ñu nekk waaw waaye bi ñu waxtaanee ñu xool nu indi dossier ñu ni leen ñi ngi ci dëgg su leen neexee ndax dafa bokk ci ñoom dossier bi ñu leen jox ñoo tuddee daayiratul ihaata su desee 70 ans pour nu décentraliser xadaratul ilahiyya jële ko ca xayb bu indi ko ci shahada su desee loolu su leen neexee session extraordinaire dootul am te waxtaan nañ ci yenent yàlla ayub neen nangul na leen ko waaw te moom ci signataire dossier bi daayiratul ihaata yore ci la bokk waaw ñu débattre ci ñii naan nañ ko def ñi naan buñ ko def ñii ni buñ ko deful risque la ci réew meeg nangam man leen ba fa muy mujjee la ñu wax ñoom ci seen dëgg la ñu ne parce que yàllaa doxal lépp mais yàllaay organiser nu ko neex ku ci ne mu jël benn wàll sédd la waaw ma ni leen yàlla mooy doxale nu ko neex te teewul lépp ci organisation am la nekk waaw mooy tànn nit dénk ko dara ba noppi ni moom yàlla moo koy doxal waaye bàyyi na loxo nit ko di ko doxal waaw yàllaay dénk nit dara ni man maa koy jàppale ba noppi bàyyi kaa xelam muy xalaat waaw parce que ma ni imam biy jiite ñu teg ko ca kanamu jàkka ji bu taxawee la muy wax allahu akbar la muy jàng mooy fatihatul kitab teg ca saar wala teg ca aaya pourtant li muy jàng yëpp yàlla lay waxal julli ja yàllaa koy nangu waaye tey su imam ba demee ba jamaj dañ koy wax kat boo jamajee nii la ñuy defaree julli ji waaw pourtant jamaj bi muy jamaj bay defar julli bi loolu ñu ko koy wax ci xam-xam ak ci xel lañ koy teg waaw ci xam-xam lañ koy teg te xam-xam boobu xel moo koy interpréter waaw ma ni leen ci noonu la ñuy ràññee lanoo tuddee xereñu yàlla ni ñuy ràññee xereñu yàlla mooy lu ci ne mën na ko jox nit mu nekk poste de responsabilité yàllaay doxal yàllaay guider comme la mu wax ni yudillu man yasha wa yahdi man yasha waaw yàllaay guider yàllaay jubal yàllaay dëngal
waaye lu ci ne dina bàyyi xam-xam ñëw ànd ak xel ma interpréter xam-xam ba waaw te mooy luy waa daayiratul ihaata wax waaw ma ni leen moo tax kenn mënul wañ seen loxo waaw ndax dafa bokk ci seen consigne ñoom 70 ans bu desee nu décentraliser xadaratul ilaahi jële ko xaybu indi ko shahada su leen neexee session extraordinaire du am waaw man leen tale des ca loolu am motul 70 ans waaw kon suñu ne yenent yàlla ayub ci signataires yi la bokk te waxtaan nañ ci ak ñoom am nañ ci plein droit waaw man leen ndax yàlla mooy doxale noonu ku ci ne yàlla day bëgg lam la dénk mu doon sa responsabilité ëllëg ci kanamam waaw moo tax yonent bi waxoon ñoom Ababacar boobu ni leen borom kër gi ñu sàmmuloo sax ëllëg yàlla dina ko taxawal ci kanamam laaj ko ñi muy sàmm nan la leen doon sàmme waaw xam nga boo déggee yàlla dafay woo borom kër gi ëllëg yawmal xiyaam ñu taxawal ko ci kanamam muy laaj ñi nga doon sàmm noo leen sàmme dafay mel ni bi mu leen di sàmm yàlla fekkewu ko pourtant yàllaa ngi gis la waaye laaj boobu muy bis ba nga xam ni dañuy rendre compte la ca yàlla jublu mooy mettre que devant ses responsabilités waaw mais du question ni maanaam bu ko yàlla laajul rek du xam moom na mu doon sàmmee njaboot gi déedéet yàlla xam na lépp waaw parce que lépp dara rëccu ko waaw yàlla dara rëccu ko muy guddi muy bëccëg mais dafa bëgg ëllëg borom kër ga su taxawee wala imam ba doon jiite taxaw wala ka yore woon entreprise ba taxaw yàlla mettre que devant ses responsabilités mooy wax que yow kat la ñu dénkoon nangam léegi nag kaay ñu xool noonu la ko dénkee woon nii la demee wala na la dem waaw wala ñu nu bokkal réew bi ñu ciy wax naan déet war nañu def session extraordinaire ndax loolu lu kii la ci réew mi mu ne waaw bu yóbboo bàyyi leen ak seen xalaatam de ndax lii leen waxit mën leen ci seen manuel ñoom la bokk waaw mën leen te yonent yàlla ayub yonent yàlla la du signé lu mu xamul waaw du signé lu mu xamul mukk waaye noonu la ñu mujjee terminé xadaratul ilaahi bi ci waxtaan ñi jëm ni ñi jëm ne la waaw te ku ci ne am na raison parce que ñële la leen yàlla dénk la ñuy wax ñii it li leen yàlla dénk la ñuy wax waaw ñee li leen yàlla dénk la ñuy wax ñii li leen yàlla dénk la ñuy wax waaw pour wax la ni diggante xayb ak shahada yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam ca waroon a organiser ci zahir xel yi xam ko wala làmmiñ yi mën ko jàllale wala nit ñi mën ko dégg wax na ko ndax it lu ci yonent bi wax mënu ci wax lu ëpp li alquran wax waaw allazina yuminuuna bil xayb waaw yonent bi lu mu ca mënta wax mënu ci wax lu ëpp li alquran wax ndax bañ na ko ba wax ñoom Ababacar ca jamono jooju ni leen moom waxam yi kat wax ju mu wax mooy yàllaa ko wax loo waaw kon mësu ci rek indi benn charte boo xam ni yàlla indiwu ko te yàlla dëggal na ko wax naa ko wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha waaw yàlla nee na lu mu wax rek sama wax la moo tax gis nga yàlla mooy organiser noonu waaw yàlla mooy organiser noonu waaw organisation boobu nag yonent bi wax ñoom Ababacar ni leen li leen di dimbali pour ngeen mën a ràññee yàlla ni muy doxale te amul contrainte moom yàlla waaw fala yaxaafu uqubaaha amul benn contrainte wala benn conséquence bu yàlla di ragal ca na muy organiser waaw su ko defee loolu mu ni liy tax nit ki mën ko ràññee mooy nit ki am yaqiin mooy la ñoo tuddee certitude waaw moo tax ñoom sufi yi ñu demoon ba wax ni soo amul yaqiin sa jaamu yàlla ñoom du ñu gëm ni dina nangu ndax nee nañ jaamu yàlla balaay nangu boroom xàmmee lan mooy leer ak lan mooy lëndëm waaw boo xàmmee leer nee ñu nga nekk ca boo xàmmee lëndëm nga moytu ko waaw ñu ni lu tax ñu ni ndax kiy jaamu yàlla te xàmmewul nee pour iblis dévier ko ci yoon ba dafay jafe dafay yomb kiy jaamu yàlla neen te xàmmewul pour iblis dévier ko nee nañu dafay yomb waaye nee ñu kiy jaamu yàlla te xàmme nee nañu pour iblis dévier ko ci yoonu siraatal mustaqim ba mu ne nee na luy jafe iblis lay doon waaw moo tax dina ca sonn sax bés bu ne mu ñëw nee na seet si ko fu mu toll mu fekk imaanam di gën a yokk rek waaw mu fekk fu mu toll mu fekk imaanam di gën a yokk rek si yàggee nee nañu loolu mooy décourager loo iblis ba mu xam ni maanaam kii bokk na ci ñi nga xam ni mooy jaamu yàlla yi ko rëcc te jaamu yàlla yi ko rëcc mooy jaamu yàlla yi nga xam ni yàlla moo leen sàmm waaye ñoom it ñu fexe di assumer seen responsabilité yàlla nañu yàlla yàgg boole ci ñooñu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh